original ay waay fii xel sab xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ay waay original. Bawol Production 20 ans d'existence 20 ans de carrière 20 ans de succès waaye nag mbokk yi ci biir 20 ans yooyu Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Aziz Ale Ndiaye bii nag moo war a nekk 3e édition sargal Aziz Ndiaye l'homme d'affaires borom Jado Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise xale yi nga xam ne ñoo dàkk bëre dàkk mobiliser dàkk ambiance ci lamb ji déglul ma grand combat bi mbay guy gi doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy ngémboo yaraax di Moussa Ndoye Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak caatu Bambilor drapeau Ngagne Diop maire de Bambilor dafa leer numéro 2 daanaan bi champion bi moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof xale bi mën a bëre lool Modou Anta numéro 2 doomu Thiès war a jàkkaarloo ak Sayara Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2 drapeau Naar Ñaan borom Sandaga yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex moo gën a doy waar ndax Assane ay ndaanaan rek la boole Assane Ndiaye ak waa Bawol production nag dese lu ñu dara amateur Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci boisson original boisson Cobra ETDR établissement Touba Darou Rahman huile Jador Distingo Tibet mbokk yi rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci arène nationale ñu ànd ci ak Bawol production n'est-ce pas du min ngeen Assane Ndiaye kenn du leen wax ndaanaan bi lu mu lëndëm bukki faru bay macha allah tey moom dara lëndëm tey lépp a leer mi ngi noonu ndeysaan ànd ak sérif ya waa kër Cheikh naa Cheikh Sabou la àndal xeertu muudu bala koddu mën a mbaay jërëjëf Cheikh bi ñu ngi siyaar wér ñu ngi siyaar wér sekk booy ñaa ngi noonu di dugg si maa ngi jégul bismillah booy ñaa ngi noonu di dugg si noonu dugg na ca géew ba wala ca baas ba géew la rek ndeysaan Pet Aïdara Chérif الخير surtout Cheikh Sadou rek surtout Cheikh Sadou rek bismillah Aïdara ak ñeem na solo lool Khalifa Cheikh Ousmane Seck Cheikh Baye Cheikh Seck talibiyam dafa ñu xalal ko ñëw tudd doom macha allah looy def nii booy ñaa mi ngi noonu macha allah déglu ndeysaan sal lu weex tàll cay borom le premier Cheikh Yérim du Bane Seck mu du bala ko du maanaam mbaay jëre Cheikh naa Cheikh Sab al xeert booy ñaa ngi noonu gis nga ko tudd nañ domba Abdou Kandji ngi noonu Abdou Kandji kilifa la ndaanaan la doom ji góor la kun ko tuddee baas baa ngi noonu kilifa yaa ngi noonu di yéeg ñoom Abdou Kandji booy ñaa Tafa Kandji maala wa ngi noonu Falloo ngi noonu Fall demal booy ñaa ngay nuyoo Assane ñu ngi siyaar Assane na ngi noonu Père Deggo la ngi noonu di saafante macha allah Père Bourkhane ngi noonu Serif yaa ngi noonu Makana ngi noonu toog Serif El Wali Malick Ndiaye wala Cheikh naa Cheikh Sabou al xeertu Serigne Mbaye wax Serif ñëw na booy ñaa ngi noonu waaw ñu xaalu yoon bi lëndëm a ngi noonu borom le premier gi nii macha allah na ñëpp yegg suuf waaw booy ñaa ne na ñëpp yegg suuf ñëpp moom mën a yegg suuf macha allah Boy Niang dafa am kilifa ay sanga ma ngi nii toog mu ni doomu Serigne Cheikh Darou Rahman moo andi xale bi nii macha allah te sunu borom subhanahu wa taala Dut Njaay mii ndijaayam di Cheikh ci Baye Cheikh mii jàng li nga xam ne mooy xatmu bi muy sëriñam di wasilaam di magam di gërëm nag sama soxna déglu leen loolu tànn leen lampi mu ngi gërëm Cheikh Ajaratu Ana Seck mu baax mi
ci wetam di ko jàppale. nee na maa ngi koy sant cant goo xam ne amul fu muy yem. nee na damaa ànd ak ajaratu Cheikh Anam yi ba dara dul dara. nee na ba ñuy ànd ñoom ñaar ñuy ziar ji yonent bi waaye maa ko seede ndax maay seen seexu Makka maa leen fekk mun naa ak Xaadim Samb. nee na tolloon lépp gannaaw yàlla ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu doom ji di Boy Niang 2 moo ko waral maa leen fekk mun naa te nag nee na cheikh bi da nga ni sa baay bu la ñaanalee sa ndey ñaanal la nee na bëri ko nga ci mbartal ku la puus nga dem ku la puusul it nga dem gërëm nañ ko sant nañ ko si di tey am ngeen lu ngeen bind de loolu na ngeen ko bind de lu baax la nee na loolu seede yaa ngi fi toog Bamba Thiam nee na sant yàlla macha allah bëgguma koo catu nee na yàlla mooy jël nag ku ko soob ak ku ko neex def ci moom nag ngëneel innal fadla bi yadillahi yuti man yashaa wallahu zul fadlil azim maa ngi tuub de nee na di gërëm tamit ñii nga xam ne nag ñooy la presse nationale et internationale de ay journalistes ca placé wu nag def seen essence def déplacement dérangement bàyyi lépp ñëw ngir yàlla ak kóllëre ci nu seq ak Boy Niang Mbaye Diop maa ngi leen di gërëm sama jigéen ñi soxna Abdou Kanji madame Kanji ak yaayam Sakho Elimam teew na ci bés bi ñooñu ñooy waa Daaru Rahman du ñu jóge ba Daaru Rahman ca Touba nee na ki yor liir bi léegi Mbàkke la doomu seen Cheikh Daaru Rahman Serigne Bamba di maamam Serigne Bamba nag mooy seen jaamu maam Xaadimu Rasuul di jabaru Abdou Kanji moo nekk soxnaam nee na soxna Abdou Kanji nit ku baax macha allah nee na mooy soxna Abdou Kanji mii nga xam ni man de fu ma fekk may ma fukki junni yàlla guddal sa fan nee na maa ngi gërëm tamit Ndeye Marie di soxna Boy Niang dafa mel ni mooy secrétaire am loolu moom foofu Boy Niang def ci dara moom ci man nee na waaye nag kii mu koy indil am naa problème ndax nag dafa nangu sama soxna waaw Boy Niang ñëw na de nee na fi mu toll nii maa ngi faral ci biti ndax kii nu doon tudde ko gën gi bindeef sangu sang yi géeru géer ñi yaakaari jàmm yi Seydina Mohamed tax na maa ngi faral biti nee na dafa nangu nag sama soxna Abdou Kane yaa makan waaye sang bi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam waaye turam rek waaye jar na